Sabal.com benn waxtu jot ci Sabal.com yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yem ci wolof tey di alarba juróom-ñetti fan rakkaati gàmmu atum junne ñeenti téeméer ñeent fukk ak ñaar yemoo ko ñaar fukki fan ak ñetti décembre ci atum ñaari junne ak ñaar fukk nu ngi ci juróom-ñaar fukki fan ak benn lool li xibaar yi li ci gën a fës. li gën a fës bokk na ci lakk gu metti gay wéy ca teeni soroje ca Ngajaga dale gaawu bee ba tey fayagul mat naa am tiitaange yi nit loru ci bee sukkandikoo ci kenn ko xam-xamam màcc ci wàllu ko lakk njëgu aareem ji ren këru ndefar gi di Sonacos mujj na dellu ginnaaw gaaral geneen njëkk mu toll ci juróom fukk ak juróom-ñaari dërëm kilo bu nekk wuuteek la ñu njëkkoon santaane Thierno Bocoum nekkoon fi farandoob Idrissa Seck ca jongante yi njiitu réew yeenu génn àdduna ci mbirum CSE ne amalul askan wi benn njariñ bokk yi ak yeneen ñooy ponki xibaar yi nes tuuti ñu yaatal ko ci xarale gi Bangar Diop. xibaar yi ak soxna Ndeye Awa Diop. mbokk yi salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaar yi nu doore koog lakk ga dooroon ca teenub Soroj ga fële ca Ngajaga te ndafaru ko Forteza di ko ngàcc fayagul ba tey leeral yi ak Mor Kabbu. lakk ga dooroon ca teenub Soroj ga fële ca Ngajaga te ndefaruk Forteza gi di ko ngàcc ba tey fayagul ab ma xarañ ci kaaraangeeg lakk njort na sax ak fàccam te bu boobaa mën na fa yóbbaale ay wakkan kilifay nguur gi mënuñu dara ca tàkk-tàkk yi door gaaw ba léegi ci teenub gaz bu Ngajaga looloo waral ñu woote wallu ñoom kilifa yi xarañtaani bitim réew yi ngir ñu wallu leen ci bu ñu sukkandikoo nag ci Mamadou Fofana mii di ab ma xarañ ci wàllu kaaraangeeg lakk nekk it wallukat bu jëkki xam le na ni waxtu wi ñu joxe mën naa néew lool ngir fay lakk gi njot na sax nag fàccuk teen boobule mën naa reyaale ñu bëri bés ci jéemuli pexe ci lu gaaw. Mor Kabbu niki niñ leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi baykat yi lànk nañu juróom fukk ak juróom-ñaari dërëm yi Sonacos bëgg a jëndee gerte gi Khadija Ndiaye ci ay leeral. njiital mbootaay gi yëngu ci njënd ak njaayam gerte gi jàpp na ne Modou Diagne Fada dafa juum ci njëg yi génnug njiital Sonacos li dafa jurug jaxasoo ndax biir yi demeewul noonu woo naa ko ngir xamal ko ne sa wax ji jubul te faaw nga jubbanti ko ñi yëngu ci njënd ak njaayam gerte gi ñépp te ñu xam leen dañoo nara ñàkk suñu jëndee kilo bi lu ëpp juróom fukki dërëm ndax ndefar gi juróom fukk rekk lañuy delloo ñiy jaay gerte gi ci Siin dañuy fay galak waaye nun bu ñu jëndee diw bitim réew duñuy fay muy li Modou Fall di nax léegi naka la ñooy demee ba léegi ñu bëgg arrêté loolu ñun duñ ko mën nangu suñu bakkan yi du ko fekkee amul benn lay bu ñu mën a tegal boo xam ne dana nekk dëgg mboolem yi ñuy wax dara du ci dëgg bu ñu waxee naan Sonacos juróom benn junne nit moo fay liggéey ñun baykat yi romb nañ 8 millions Sonacos employé ya fa ne boo dajalee Kër Madiabel ak Njaago wàkk Nguna képp moo leen ëpp waxuma la nga dem Dingaraay jëm ba ngay demee ba Sangeel fu ne li ñooy wax taxawuti duñ ko def ñun Modou Diagne Fada mii saariti PDS yooyu waa Macky Sall la dajale ñun duñ ñu liggéeyloo de moom mën na da liggéey ak ñoom waaye ñun duñ ñu liggéeyloo ñun gerte kenn duñu wax lu mooy jëm ñun dañu Modou Diagne Fada bu waxee kilo 1000 francs ñun duñ jaay 1000 francs ba ñun kenn duñu wax ñiy jaay yamba ñooy wax seen prix yi ñun kenn duñu wax lu ñoo jaayee gerte. ci wàllu baykat yi ñoom fasuñu yéene jaayee kilo gerte lu yées a juróom benn fukki dërëm ba tax ñoom ñu gis ne yokk gi amul benn njariñ mbootaayu ko baykat yi di Asunu Moomeel ma ngay diggal baykat yi ñu bañ a wanteer seen gerte gi. Khadija Ndiaye jaajëf ka fi nekkoon farandoob Idrissa Seck ca jongante yeewees tey wuyoo ci turu Thierno Bocoum àdduna ci mbirum CSE ne amulul benn njariñ askan wi leeral yu gën a yaatu ci kàddu Mame Fama Niang. njiitu Azir Thierno Bocoum nee na ndiisoo koom gi dimbalante gekkeew mi jëriñul lu bari sama xalaat ci CES Idrissa Seck am na sañ-sañu far fu ko neex ci politique réccuwuma li ma ko jàppale woon ci jongante njiitu réew yu wees te duma wax lu ñaaw ci moom lu ko neex nag mu def waaye kenn mënuma tere wax dëgg gi ak li ma gëm mooy CES amul benn njariñ ci askan wi bu ñu xoolee ci li ñu gën a soxla nguuru dong ko tax a jóg di li njiital mbootaay gi di Azir xamle ca ITV.
Maam Fama jaajëf. xew-xewu tiis njombelu rëy am Thiès jenn waay ju fa faat soxnaam leeral yu gën a yaatu ak Mbay Babacar. njombelu rëy am Thiès jenn waay ju faat soxnaam bu nu sukkandikoo ci caabal gi di Libération Sarr nangu na ne moo def jëf ju ñaaw jooju ci janoom ak luñutukat bi sëñ Sarr amee ñeent fukki at ak juróom-ñaar nee na daa toj bopp soxnaam ci turux bi ndax daf ko jiiñoon ak càcc ginnaaw ba mu ko faatee ci la ko yeb ci daamaaram ngir suuli ko ci noonu la kilifa këru luñutu gi déggoo ak toppekat bu Thiès ju ànd suli ji néew bi ba ñu ca noppee lañu ko yóbbu ca raglu bu Dantec te sas njiit li mu gëstu lu ko faat luñutu gaa ngay wéy ba léegi mu nekkoon seen naataango Mbay Babacar ngir saabal. kàddu yi Amada Gundong bi di DJ Raoult jëm ci Covid 19 ne màggalug Touba saytu gu jaar yoon lañu ci def Sénégal mën naa ndambu demal boppam Bara Gueye ci leeral. ci waxtaan wi mu amal ak ëttu caabal boobu réew mi di la Soleil Amada Gundong di jërawul di fajkat àdduna ci taxawaay bi Sénégal am ci mbasum Covid 19 bi wax na ne Sénégal dafa war a sigiriwu ci anam yi muy saytoo jafe-jafey wérug yaram gi gis naa ñu reef yi ak leeral yi doon bawoo ci ñi may jokkool ca Sénégal ñaari saa Sénégal bokk nañ ci sama ndiisoo xamtu gi mu di Amada Gundong Souleymane Mbuub ak docteur Cheikh Soxna aajar nañu ma lay xew ci Sénégal lépp ca paj ma ak tolluwaayu jàngoro ji foofa jot nañoo tëkkale ay doomi jàngoro ci Sénégal ngir xam ban ci yooyu moo am ci réew mi liggéey bu mucc ayib lañu ci amal te suma bokkoon ci ñiy xelal jëwriñ yi wérug yaram nga mënuma cee def lu ko gën a kawe gis nañu ne màggal ga fa amoon jàll na ci jàmm mooy ndaje mi gënoon a mag ci jamonoy mbas mi ci àddina lu jiitu loolu nag xamu woon luy màggal docteur Cheikh Soxna ci boppam moo sàkku ci man ngir nu ànd liggéey ci ndaje mu am solo moomu ba yàlla def ñu génn ci ak jàmm di kàddu yi Amada Gundong bii di DJ Raoult. jaajëf Bara Gueye kàddu yooyu le mooy tëj xaaj bu njëkku xibaar yi nu ubbi beneen xaaj bi di ko dooree xibaari àddina si ginnaaw bàkk bi lay doon. jaajëf sama xarelekat bi Bangar Diop xibaari àddina si dañu ci ànd ak Mouhamed Fadl Silla sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax mbaa jàmm nga am. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Ndeye Awa Diop yaayu baayam maa mi gone yi noo ngi lay nuyu bu baax tey nuyu mboolem ñu nuy teewlu alhamdulilah noo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. ayca yal na cant gi sax dàkk rek bismillah ci xibaari àddina si ana foo koy dooree. amin soxna Ndeye Awa Diop xibaari àddina si ni nga ko waxee fa nu jëm mooy ca Bénin ak njiital ngombalaan ga moo woo jàmbur yi ngir ñu càmbar ndax dañuy wéy di des ci CFA bi am déet ñi teewal askan wi daje nañu ca ngombalaan ga ngir xool ba xam dañuy wéy di jariñoo xaalisu CFA am déet ba ñuy waajal nag ka jiite biir ngombalaan ga di Yves Ogan àdduna ci lu dul ak wër-wërloo ci télé moom xamle na ne xaalisu CFA jafe-jafe dëgg la ci Bénin ak ci Afrique ba tax nu war koo bàyyi ndax mu sañ koo wax nu jàll ca mani soxna Ndeye Awa Diop ak xare ba nga xam ne mbootaayu xeet gi ñu ngi leen di tuumaal ne dañuy rey ay nit ci at yi nu génn xare Mali bari na lu ñu koy tuumaal ne dañuy jàpp nit ñi di rey ci lu teguwul ci benn yoon wi ñuy làqoo démb rek bari nañu seede ne lu toll ci fukk ak juróom ba ci ñaar fukki daamar dugg nañu ca dëkkub Libye rey fa ñaar fukki nit ak ñeent nu wax ci jàngoroy coronavirus ju yees ji ñu wax ne mën naa dugg ci xale yi te dara waneegul nag ba fii wala ne wàllante moo gën a gaaw ay xamtukati britannique ñoo ko xamle ci altine ji nee nañu jàngoro ju yees jooju joj corona ji am na doole lool ngir dugg xale yi waaye dolli nañu ca ne dara waneegul loolu dara wéralagul ne jàngat yooyu ne dinañu ko wone kenn ci waa Amérique yi déggal na ne amul lenn firnde luy wane ne wàllante gi ci jàngoro ji la gën a yombee waaye nag waa Amérique yi ba léegi ñi ngi wéy di defi gëstu nu jeexal ak ca Australie ñàkk ba ñu fa doon caaf ca jàngu ne boobu Queensland ñeel jara gi corona am nay jeexit yu fees loolu nag tax na ba kilifa yi digale ne duñu ko jariñoo li waral loolu nag mooy ginnaaw bi ñu defee ay caaf ci ñenn ñi dañoo seetlu ne ñoom ñooñu kat dañoo gis ci ñoom li ñuy wax VIH sida ca ñañu caafoon muy lu doy waar soxna Ndeye Awa Diop loolu moo fi ruusoon ci xibaar yi àddina si nu lay jaajëfal te jaajëfalaat mbooleem ñi ni doon teewlu. jaajëfal ko bu baax a baax moom Serigne Fallou Sylla ci xibaar yi àddina si mbokk yi kon ñu tijji weneen xët di ponk bi mujj ci xibaar yi tàggat yaram yi la waaye ginnaaw bàkk bi.
Sabal.com xibaar yi tàggat yaram yi nu ci ànd ak sëñ Abdoulaye Seye mi ci ruq bi sëñ Abdoulaye maa ngi lay nuyu mbaa jàmm rek nga am. ok soxna Ndeye Awa Diop sëgg mu jàll noo ngi lay delloo nuyoo bi ak siyaar bi te di la nemmeeku yow itam noo ngi sant yàlla bu baax ke alhamdulilah. waaw ruq bi de moom léeg-léeg sedd bi faaw nga am as ruq soo xamee ne boo fi duggee da nga xaw a mën a mucc ci ngelaw li daal. sëñ Ablaye bàyyi lu waxi sëgg mu jàll baax na waaw loolu de moom lu baax la ci sedd bi waaye am ci mbalaan tamit wàññiwul dara wutin mbalaan ay ca bismillah ci xibaar yi tàggat yaram yi foo koy dooree mu mel ne Tembo dox na ci diggante Tëngéej FC ak Rasa Athlétique ca jongante waa daanu kaaf ya. soxna yow loolu kat dafa war a leer ci bopp ñoom sëñ Baara ak suñu am solo mi nga xam ne sëñ Baara nee na moo jiite bargooga bu ko defee ko noonu nga ko waxee xibaar tàggat yaram yi jogante waa daanu kaaf Tëngéej FC ak Rasas Athlétique dañoo témboo Tëngéej FC ba muy dalal bargu Rasas Athlétique bu Casablanca ca bayaalu Lat Joor bu Thiès jëmoon ci xaaj bu njëkk bu raw gàddu bopp jogante waa daani kaaf ñaar yu bari yi dañoo témboo ñaareelu pàcc bi dina am ca Maroc ci juróomi fan yi janvier atum 2021 raw gàddu gu kaaf Salitas FC daan Al Amal Atbara 1-0 ca la soxaloon pàcc bu njëkk ba jëmoon ci ñaareelu wërngalu raw gàddu gu kaaf Salitas FC daan na 1-0 waa Al Amal Atbara ca ba wure bi amee fukki simili ak benn la seen dugalkat bii di Stéphane Olivier Bouassi lakk caax ya mu nekk ñetteelam ci joŋante gi. ñaareelu pàcc bi dina am ci weeru janvier ca Ouagadougou Eumeu Sène ca Mbour barug lëmb ñoo suuf ca géej ga bërikat yi ñoo doon janoo taskatu xibaar yi démb ci suba ngir sàkku ñu tàmbaliwaat bëri yi ca ñoom Eumeu Sène nga fa woon nee na kilifa yi dañoo war a xam ne nit ñu bëri ñooy dund ci làmb ji jaaykatu gerte yi sax ci la ñu bokk léegi nag njiitu réew mi Macky Sall waru leen seetaan yokk na ca ne mbër yi dañuy jàppale ay nit ñu bari su fekkee ne liggéeyatuñu naka la ñuy yaakaar ci ñoom di def mbër yi ci seen bopp amatuñu yaakaar ca Mbuur barug mbëru lëmm ñoo suuf ca géej ga di lu ñuy ñaawlu kon soxna Ndeye Awa Diop li moo doonoon xibaar yi tàggat yaram yi. jaajëf Abdoulaye Seye ci xibaar yi tàggat yaram yooyu la bokk yi laata nuy tëj nu ànd ak yéen ci seen woppaw na xel yi xel ci léeboo ko cax nu ci ànd ak sëñ Jili bay boo mën a jóob rek sëñ Jili Njaay maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar di la dalal jàmm. waaleykum salaam soxna Ndeye Awa Diop bëgg ceeb borom sant wa naqari noo ngi lay fay nuyoo te di la nuyu di rafetlu aajaru xibaar yi ci yaatal di nuyu waa saabal ak képp kuy topp xibaar yi ci sabal.com ak ñi yëy yàbbeeka njañse ci mboolem li fiy jaar ci seen wëpp wi di na xel yi xelli ci léebu ak cax di ndokkeel ñëpp jërë ngeen jëf bu ko defee nu ñëw ci seen caxu tay wi man maay tàmbali guddi waaye man maay jeexal bëccëg waaw ana man a kan ay ca bokk na xel yi xelli namm xel jërë ngeen jëf nu namm xel yi na xel yi xelli kon mën ngeen koo topp ci sabal.com ngir seeni njañ seek seeni tontu jaajëfal ko bu baax a baax sëñ Jiri Njaay ci lébu yu am solo yi mu nuy indil bokk yi yéen tamit cant ak ngërëm ñeel na leen sant bu baax a baax Bangaar Diop mi nekkoon ci xarale gi ak mbooleem ñi jàpp ci xibaar yi ba mu yemb yàlla jàmm sax dak jàmm nag des koy suuxat